ngeen gisee liste yoo xam ne ñi koy coordonné par WhatsApp muy liste wàllu takku seen ñaari leader yi kee ma nga Qatar kee ma nga Maroc peut-être ñu toog ko yëg seen WhatsApp di coordonné dama jàpp ne dal xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nuyu waa délégation di jiital di nuyu ak siyaar bi kilifa dëkk bi dafay nag président di jël sunu nuyoo di ko teg ci imam Issa mu jàllale leen ñu waa dëkk bi yëpp di nuyu waa coordination parce que délégation bi yëpp ci teeru bi ak tatagal bi ak journée bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci commune bi ndax ni ko Youssou waxee léegi rek délégation bu dafa fekkee tàmbaliment Pastef nit ñi ñu fekkee tàmbaliment Pastef délégation ànd ko yëpp kon jàpp naa ne ñun en dehors de coordination département Mbacké en dehors de coordination commune bu Touba mais mën naa ne membre lañ ci coordination Pastef délégation ndax lépp lu ñëw Pastef délégation ñun dañ koy xam dañuy ci yàgg liggéey kon maa ngi sant bu baax a baax waa Pastef délégation di leen ñaanal nag seen njiit Abdoulaye Fall ndax ku tudd Pastef délégation sa xel dina dem ci Abdoulaye Fall di ko ñaanal fi mu nekk balaa yàgg dara mu génn ànd ak yéen te maa ngi ñaan yàlla balaa tàmbali muy jeex bu fekk tàmbali ma dam bu fekk jëf dara dam yàlla mën na ko yàlla ko def ndax Abdoulaye Fall mënoon na fay jógee ngeen commencé na France bu baax liggéey bi lay taxaw mais fépp fu Abdoulaye yóbbu woon liggéey bi yéen yóbbu ngeen ko fa raw kon maa ngi rendre hommage jàmm yu baax bi muy imam Issa muy Youssou muy Omar ak waa Pastef délégation bi yëpp ba ci sawul bi mu fi egsi nga xam ne bis bi rek moo ko tax a jóge Dakar ñëw amoon nañ naan ndax paan ba mais ñu ne dina bàyyi yëpp pour ñu egsi Youssou ma may na sa xel poste de santé délégation bi bii fii ñëw boobu ci opposant lay nekk ànd ak Omar ak Youssou ñu def tour délégation bi yëpp ñu ñëw ci poste de santé bi gis ne fi manqué lépp jamono yooya ndax liggéeyu Assemblée nationale plénière moo jóge di bunti ñun ay député lañ Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly ñoo nekk nañ député xam nga loolu moo yoroon député liggéey bi dëgg commission lay amee commission intervenir ci ministre de la santé bi fi nekkoon ñu madame Marie Khemesse ne ko poste de santé délégation bi bokk na ci poste de santé yi ñu gën a jàppale ndax bu ñuy wax Magal Touba géej yi am yëpp balaa béykat sapeur-pompier day ñëw di jóge Touba wala muy jóge Mbacké wala muy jóge Dëkkal bu xamoon fii béykat sapeur-pompier yi njëkk ak intervention kon fii ñun doon béykat sapeur-pompier bu fii ci damay jëlale nag ambulance moom ambulance bu baax faral dama ci fii la ndaw te gëm naa ne lii ñu war a def dinañ def te def nañ ko sax ndax bi ñu ko Omar waxee interpellé na ministre de la santé bii fi nekk muy Ibrahima Sy médecin xam na bu baax a baax département bi lan lay contribuer ci projet bi xam na li ci def biñ ko waxee rek occasion bu njëkk am dina ko aussi may ma ab ambulance ma indi ko fii ci Sénégal comme su ma leen ko liggéey ay engagement laa ci jël balaa yàgg dara dinaa fi indi ambulance jox leen ko nekk ci poste de santé bi loolu ay engagement laa ci jël bëri leen place bi dem li ñuy jàmbat dégg nañ ñaar la ñuy jàmbat ñaar yi ñuy jàmbat day dugg ci biir su 2050 ndax muy problème mu courant dëkk yu bëri ñeneen courant bi expliqué ci ñoom ku gis programme bu Pastef boobu sax 2050 dafa sori mais dañ ne d'ici 2029 bëgg na 99% ci village Sénégal yi am courant bu ñu nee 99% ci village Sénégal nag damaa jëlee village département Mbacké yi kon jàpp naa ne ak directeur général service bees bi am ak Sane Mbirame nga xamante ne ku ci nekk xam ne ak xarit ak taxawaayam bu rafet kon jàpp naa ne village yi nga xamante ne fii amul courant bu yàgg dara bi am programme spécial yóbbu fu courant ñu taal ko ñëpp bu leen di jot ci wàllu ndox mi jóge naa léegi di kat naka lañ ndax campagne bii li ma wax ñu yor directeur de campagne muy am seen ak service ne ba kii de muy wax damay leen fu ñuy dem dañuy jël doléance yi ko bind bu ñu nee ba liste ba dem ba bu ñu nee ba fan ñu jël doléance yëpp jox ko cinq député yëpp bu ñu ñëwee commission ndax assemblée nationale bi ku ci nekk xam ne élection anticipée
kon mën nañu jàpp ne bu ñu faree 17 octobre wala 17 novembre duñ ci def 1 mois te installé wuñ assemblée nationale duñ ci def 2 mois te demuñ travaux commission duñ ci def 3 mois te demuñ plénière kon assemblée nationale bi liggéeyam daal lay nekk kon bu ñu demee daal département Mbacké bu ñu watuwaat budget boobu dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax ndax nag am na loo xam ne ñu waa département Mbacké dootuñ ko nangooti mooy mënuñ nekk département bi ëpp ci Sénégal te bu ñuy seetlee budget bi ñoo ci gën a tuuti loolu dootul amati ci département loolu su Mbacké lañ ci teg loolu su Mbacké lañ ci teg lépp lu député war a def ñun 2 ans yi ñu gën def nañ ministre bi nga xamante ne moo yor jaww ji ak jéeri ji ak suuf si asamaan si muy Mansour Faye interpellé ko lu mat juróom-ñetti fukki question kon du ci benn question bu jëm ci département Mbacké yéen ñëpp seen liggéey kon jàpp naa ne département Mbacké état bi fi nekkoon ñoom dañ leen resté woon ngir fi ñëwoon su kañe moo tax dawul fas yéene liggéey waa département Mbacké mais ku ci nag xam ne ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñett la woote muy jubbanti kon département Mbacké chaque jour ñu jox leen lu moomul li ñu sakku mooy li moom ñu jox leen li moom bu ñu leen ko joxee rek loolu ñu ñëwaale ci benn kon jàpp naa ne dalay laabu commune bu am solo la ci département Mbacké ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax lu ma ne mooy commune bi ci ëpp solo mais bokk nañ ci commune yi ci ëpp solo loolu xam nañ ko xam nañ tamit jàmmaar yi nga xamante ne ñoo nekk ak ñun dara gaabu di jàpp ci projet bi liñ def ci projet Pastef nekkoon nañ ci décentralisation ndax soxla wuñ ci dara ndax koo gis membre Pastef dara gaabu yi li ñu njëkk war mooy projet bi la ñoom kon jàpp naa ne li leen mën a satisfaire mooy bu ñu demee ba suñu mandat di jeex ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko réalisation yi ñoo ko def ci Sénégal bu baax ak satisfaction te jàpp naa ne loolu dina am loolu laa daal leen samay kàddu yoo maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm nag Khalifa Diegane ndax yëmul ci ñaanal dafa jël ay engagement nañu liste bi fii di ngeen ko war a yéene di gagné fii ci Diegane kon dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax yàlla sàmm ko nga aar ko ñu ne bu baax a baax na Khalifa Kourou Mbacké ndax foofu suñu dëkk la am nga ñu yéene dem fa te bi ñu wooyee léegi dañuy am sax wax nañu dafa génn moo tax mënuñu fa dem di gërëmaan nag encore une fois Khalifa daa xamoon ndax daa xamoon ci la bokk moo tax ñu préféré sax xaaj délégation bi ñu bañ a bàyyi benn ndax dala nga dafa am importance suñu lool bëgguñu ko jógee ne ñi ñoo waroon def fii ñi demuñ fii ñi def nañ fii ñu defuñ fii moo tax ñu xaaj délégation bi kilifa yi dem fii ma dem fii kon maa ngi sant encore une fois ñu bokk ci délégation bi yëpp di beral mention spéciale nag ci mbokk journaliste yi ndax tout à fait dañ leen fàtte ci cant ak jërëm te liggéey bi bu rafetee ba àdduna bi yëpp ñu gis ñoo xam ne ci taxawaay ba nag kon mbokk journaliste yi maa ngi leen sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum mbokku Dala ñu ngi leen di nuyu ci turu honorable député Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moom mooy tête de liste du département bu Mbacké moom mi nga xam ne moom la ñu tànn investir ko mu ànd ak ñi nga xamante ne ñooy député yi nga xam ne ñoo nekk ci liste ñun nag dañu yor suñu parti muy PDSL nekk allié ci coalition bi nga xamante ne mooy coalition Diomaye président ci tur boobu ci la ñuy waxee ci turu coalition kon dañu bëgg réew soo paree ak président dafa am loo xam ne dafay soxla ndax loola moo koy may doole pour mu mën a liggéey réew loola nag mooy li ñu jëm muy législative su leen bëggee président Ousmane Sonko liggéey Sénégal la 17 na ñëpp xëy suba teel ñu voteel ko mu am majorité boo xamante ne dana mën a gouverner Sénégal loolu nag day lu am solo war képp koo xam ne Sénégal ñor na la ndax actuellement ngeen gisee liste yoo xam ne ñi koy coordonné par WhatsApp muy liste Wallu Takku seen ñaari leader yi kee ma nga Qatar kee ma nga Maroc peut être ñu doog ko yëg seen WhatsApp di coordonné dama jàpp ne dal ubul lamb soo bëggee ubbi lamb da ngay dem yow jàkkaarloo mbër ma waaye nag comme ñëwuñu ñooñu lenn la ñu am WhatsApp di wax dama jàpp ne askan wi war nañoo am fulla le 17 ñu woteel président Ousmane Sonko mu am majorité pour la gouvernement
ndax jàpp naa ñii ñu tànn liste bi ni ñu ko tànnee ku ko gis xam ne tànnin yi jaar na yoon ndax liste boo koy tànn da ngay tenir compte képp ndax boo xoolee am na ku dëkk Mbàkke am na ñu dëkk Touba am na ñu dëkk ci monde rural xool leen ñeneen liste yi kon dafa jàpp ne ngeen amee fulla bu ñu àggee le 17 liste bi rek ngeen di voté ku ko voté nag ku ko voté yaay jiw te defar réew mi ku def la leen jàppal ne bokk nga ñu yàq réew mi te ëllëg ñooñu leen dong lañ bëgg mooy ëllëg bu ñu leen bëggee yóbbu ci kanam yoon ñu wut luñ nàkk ko mooy wut maanaam kiiraay ndax yéen ñëpp gisee ko ab député bu gisee ba nekk député dafay am maanaam kiiraay pour nga mën koo yóbbu ci kanam yoon du yomb ak ministre ak ancien président mënoo ko yóbbu ci kanam yoon lu dul da ngaa taxaw haute cour te haute cour boobu pour nga mën koo taxawal da ngay am majorité à l'Assemblée nationale ndax kenn mënu la déglu ab ministre procureur bu ko woowee ancien ministre bu ko defee du wuy ab député buñ ko woowee du wuy waaye nag bu ko baa député am na sañ-sañu def levée immunité parlementaire bu fekkee ab ancien ministre nga yóbbu ko haute cour ñu levée immunité bu ko waa procureur man ko woo ko wuy kon li leen di ñaan li ngeen am fulla bu bis ba fajateel ngeen fay ngeen dem voté ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa yi toog mooy tête de liste Serigne Cheikh Thioro Mbacké di nuyu di ziar Serigne Assane Mbacké di nuyu tamit député yi ñu àndal soxna Fatma Mbodj soxna Khady Sow Amalo coordinateur départemental ak délégation yi ñu àndal ñëpp man nag damay jiital doléance soog a ñëw ci lañ ci teg sawru ziare nañ la ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne Dala xëy na amaana li fi Pastef installé moo tax dëkk Dala Ngaabu yëpp am nañu courant am nañu station ba mu des Dala xëy na nag li ñu doon waa Pastef moo ñu ko xañ kon député yi bàyyi leen loolu bàyyi leen ci xel gannaaw Pastef lañ loolu dong la ñu def moo tax amuñu station ba léegi leneen la ca des di sant nag waa Dala di leen gërëm gis nañu taxaw bi ñu taxaw bi mooy lan saa bu ñu joxoñee rek ñëpp exécuté kon ñu ngi sant waa Dala ñu ngi leen di gërëm di wax leen ne amuñu seen fay di leen wax ne xam ngeen fi ngeen teg seen tànk xam ngeen li ngeen bëgg xam ngeen li ngeen bañ du ñu def lu dul ñaanal leen sargal leen di leen wax ne la ca des mooy le 17 nañu góorgóorlu li Mamoudou wax Youssou wax ko Kumba wax ko mooy ñu xam ne liste bi mu ngi nii liste bi nag ñu bari dañoo ragal dañoo gëmul seen bopp ba ñu dem wuti faire blanc ndax ñu jël ko nurowaale ndax ñi nga xam ne seen i bët dañoo neexul ñu jël ko jaawale moom ñu wote seen bopp kon mbir mi xam nañ ne Pastef moo ko yor Ousmane Sonko moo ko yor coalition Diomaye moo ko yor kon nañu góorgóorlu lañu doon def ñu defaat ko mooy lapp gaa yi bu ñu bëggatee ñu bàyyi leen loolu kese lañ jox kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar tamit responsable politique ya nga xam ne ñoo nekk ci Dala Ngaabu yëpp Sawru Mbodj mu ngi nii soog a yegg si daa jëloon appayage bi mu wàccee di ñëw mu paan ci yoon bi waaye mu def la tuuba yegg si Gora Samb mu ngi nii toog su ma limee damay juum waaye responsable yëpp ñëw nañ sëñ Abdou Sakor gis ngeen ko sëñ Abdou Khadir responsable yëpp ñëw nañ te responsable yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñooy xàcceendoo ñooy doorandoo kon la ca des mooy la 17 ñun ñëpp ñu daal di teel a xëy
teel a def la nga xam ne moom lañ doon def mooy lappukaay lapp yu métti ñu daal di ñibbi. wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Dala Ngaabu mbokki Dala Pël ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di dalal suñu gan yi nga xamante ni depuis ci bëccëg ñu ngi fi di tourner pour waajal li nga xamante ni mooy le 17 novembre bi ñu ñëw dinaa nuyu nag ki nga xamante ni mooy jiite délégation yi muy l'honorable Sëñ Cheikh Thioro Mbacké di ñaan tàgg ko bu baax a baax parce que gaynde la li tax ma ne gaynde la kenn du ko présenté te dëkk bu ñu dem ñëpp a koy laaj parce que gis nañ li nga xamante ni moom lay def au niveau départemental mais au niveau assemblée nationale day défendre askan wi ci côté yëpp donc Serigne Cheikh yaak honorable Ahmadou Lo ak tous les investis ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci commune Dala Ngaabu particulièrement village Dala Pël ñu ngi jaajëfal bu baax a baax les responsables communaux ci njiit li imam Issa Ba mu nekk coordonnateur boo xamante ni kan xam loolu kenn di abattre un excellent travail au sein du parti parce que amul xaj amul seen muy góor muy jigéen uuf na ñëpp boot na ñëpp tàllal na lépp ñëpp loxo tamit pour que ñu ànd liggéey lii nga xamante ni moom la ñuy waajal ñu mën ci am ndam bu kowe parce que tamit fii di Dala Pël ñaari bureau yi fi nekk musuñu koo ñàkk depuis bañ nekkee Pastef ak léegi muy élection locale élection législative élection présidentielle beneen la ñuy tiit waaye wante bureau yi nga xam ne moo nekk fii ñun amuñ fi lenn lu ñuy tiit loolu nag liñ ko may mooy am ay responsable yu crédible ñu nekk à côté du peuple di leen dimbali mais aussi di leen taxaw kon imam Issa Ba yaa ñoom ñu si ñoom Omar ak tous les responsables ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci liggéey boobu mais nag di sant population bi parce que ñoom ñoo am ci ñun yaakaar ba jox ñu mandat ñu daal di sol seen yére di leen doxal di leen waxal kon amuñ seen tey mais nag dañ leen di lancer un appel parce que élection yi ñu jëm dafa am enjeu national ma répété ko parce que fal nañu son excellence Bassirou Diomaye ci score 54% mu fekkoog suñu président Ousmane Sonko di le premier ministre mu nekk koo xamante ni moo nekk ci xolu ndaw ñi nekk ci xolu mag ñi nekk ci xolu jigéen ñi kon suñu leen balee à 54% war lañ leen mën a jox majorité à l'Assemblée pour que li nga xamante ni tëdd nañ ko ñu mën koo liggéey ba Sénégalais yëpp gis seen bopp déjà liggéey bi commencé na mais il faut ñu am majorité à l'Assemblée nationale pour que ñu mën a eggal liggéey boobu ñi nga xam ne ñuy wër muy opposition bi ñu leen opposition xaw ma lañ ne yow xaw ma amul lenn loo xamante ni mën nañ koo defal pour le moment parce que koo xam ne jiite na pendant 12 ans wane ay limitam donc kooku na dem def bi lenn rek moo leen ñor mooy mbalaanu kiiraay boo xamante ni li nga xamante ni loolu lañ def ci ay ñaawteef kenn bañ leen a topp mais aussi yàqal le président Bassirou Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko liggéey bi nga xamante ni bëgg nañ ko liggéey ci Sénégal kon maa ngi leen di jaajëfal baax a baax merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké di ko ziar ak coordonnateur départemental Ahmadou Lo ak mboolem ñi fi àndal di nuyu waa Dala di leen remercier bu baax di leen wax na woon fa woon rek niñ ko daan defee rek balaa 10 heures na fekk ñu pare nañ teel a dem teel a ñëw comme niñ ko daan defee rek majorité assemblée inchallah bu kenn des nag na ñëpp dem voté ni inchallah maa ngi jaajëfal ñëpp
biñ leen nuyoo ba pare ñu ngi dalal gan yi di leen tatagal di leen wax ahlan wa sahlan fii si Dalla kàddu yooyu ñu koy teg ci kilifa délégation coordination départementale bi di Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni moom mooy tête de liste parti Pastef fii si département bu Mbacké. Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi lay nuyu di la dalal di la wax ne Dalla Ngabou moom nekkoo fi jàng wala maanaam bu bees ndax ba ñu jógee ne projet Pastef ba léegi ñu nag yow ñoo àndoon seeg suñu jàmbaar ji Cheikh Abdoulaye Fall di ko ñaanal bu baax a baax la mu nekk suñu borom tegal ko ba mu rejoindre ndax commune département Mbacké xam nañu njëriñu Cheikh Abdoulaye Fall ci Pastef su ma sañee wax sax dinaa romb département de Mbacké ne Pastef national xam nañ la mooy njëriñu Cheikh Abdoulaye Fall ñu àndoon ci di liggéey ànd ak coordonnateur départemental Ahmadou Lo di nuyu ñëpp ñun ñëpp di leen di jaajëfal ci ànd bi tamit di remercier nag mbokki Dalla gépp remerciement yooyu danañ ci beral loxo suñu yaay yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii si dëkk bi ñu nekk ay jàmbaar lool ak xale yi nga xamante ni ñoom ñooy jeunesse su dëkk bi ndax yàlla dimbali nañu ba fu ñu joxoñ foofu la ñu joxoñ fu ñu jublu foofu la ñu jublu kon loolu noonu dañ leen koy santé bu baax a baax suñu yaay yi tamit seetaan nañu benn yoon ci la nga xamante ni moom la ñu woote ñoom ñu xam ne ñun dañoo am vision am ngëm-ngëm am gis-gis boo xamante ni ñun xam nañ ne la ñu nekk ñun sénégalais yi loolu kese moo leen di mën a génnee muy le projet Pastef mu nekk gëm-gëm boo xamante ni nag li ñu naan dara doon sotti mënuñu fal président Diomaye il y a de cela quelques mois ñu wëlbatiku di ko laaj naan defagul dara amagul ak yooyu noonu tegagul sa ay bagages am pour def nañ ko may temps may ko majorité assemblée nag bu ñu bëggee mu def nañ ko may majorité assemblée bu ñu bëggee mu def te loolu moom mooy waral ñu def tamit kon projet Pastef bi nga xamante ni Ousmane da ko woote ñu ànd si ak le président Bassirou Diomaye Faye dañoo bëggul département Mbacké des si ginnaaw te du si mës a des ginnaaw te loolu Dalla Ngabou du ci des ginnaaw ndax musul si des ginnaaw depuis ba ñu dalee dem élection Pastef ba léegi desuñ ci ginnaaw ñaa wax na ko léegi bureau bi nga xamante bureau yaa moo nekk Dalla musul ci xëccoo kenn te dañuy dóor gars yi ba toog seen kaw te loolu dañ koy di wax ne li nga xamante ni mooy projet bi nañ leen ànd gëm ko gunge ko ne xam ne mooy suñu yaakaar mooy suñu njëriñ ëllëg ñëpp jàpp si ñu ngi si wooy ñëpp di si soññ ñëpp comme ni ko ñëpp xamee te ñëpp waxee ko nii xam nañ ne président Ousmane Sonko am na gis-gis am na ngëm-ngëm te yàlla dogal na nag ñu bokk ak moom gis-gis bokk ak ñoom ngëm-ngëm ànd ak moom gëm ko wóolu ko yaakaar ne mën na soppi Sénégal moo waral ñu ànd ak moom ñu ànd ci loolu bu baax a baax di wax tamit li nga xamante ni peut-être loolu rappel lay doon wala soñña lay doon ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar ba tabb leen ci liste bi nga xamante ni ñoom ñooy représenté ci département bi ñu leen di rappeler que ne ab député Sénégal la li tax toujours man honorable Guy Marius Sagna dafa nekkuma doy dafay toog fa mu toog ne la au fond du Sénégal nangam xew na ko situation nangam xew na ko dafa nangoo gëstu problème mu sénégalais yi ab député du député gox du député dëkk député Sénégal la askantuma nag nga nekk député ci département bi yaakaar la nga nekk le député du département nga war a mën a gëstu lépp luy suñu problème nga war ko mën a taxaw ñu ngi leen si sànni bu baax a baax di leen ñaax bu baax a baax ndax man am naa doléance boo xamante nii dama ma métti jaare naa ko yoon mu ne ba Diomaye toogee ba léegi mënu ma fexe ba mu sotti damaa gis jamono yi Macky Sall département de Mbacké 16 communes yu fi nekk commune yëpp dañoo am ambulance médicalisée ba mu des bu Dalla Ngabou bu ngeen seetloo bu ngeen rombee poste bi am na ambulance bu nekk ci biir ñax mi bàyyi ko depuis des années mënuñu fexe ba mu sotti ba mu dem te nag wax dëgg yàlla ku xam position Dalla Ngabou ak tolluwaay Dalla Ngabou ak route nationale bi nekk xam ne yell na am ambulance bi ñu xëyee lu ñu war a évacuer loolu rek mooy sama doléance sax loo xamante ni dama ko wax yaa ngi jëf
la tàccu leen ko topp